alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik warham ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam, sunu xutba tey insha allah ñu ngi ko jëmee ci loo xam ne ñu ngi koy dund fan yii, muy ay wax yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci média bi lu bari, te loolu mën a lëndëmal xelum ki koy dégg. mooy ndax lislaam may na jullit mu lënkaloo ak kudul ab jullit di signé ak ñoom ay pacte yoo xam ne lañ ca jublu mooy jàmmoo ci seen diggante. loolu mooy xutbaab tey bi. lislaam li ko tax a jóg mooy jëmbat jàmm ci kaw suuf, waaye it lislaam diina la yoo xam ne boolewul ci ay njumtukaayam forcé kenn ne ko tey nga doonub jullit. kon lislaam dafa sóoraale wuute ci pas-pas, kii gëm lii kii gëm lii. loolu nag ab yar la boo xam ne lislaam da cee yarub njabootam, xamal leen ne du fi jóg. laa ikraha fi diini ji du fi jóg mukk. te it lislaam dafa dellu saxal ne jamono bu nekk ñi gën a bëri duñ gëm yàlla, mooy walakin aksara annaas laa yuminuun. lu ko waral mooy dañ ko dul xam, ñi gën a bëri dañ dul xam lislaam. loolu kon dañ koy sóoraale ci ne la gën a bëri ci àdduna bi jamono bu ne dañuy wumpule lislaam. loola waral na sax du ñu gëm lislaam. moo tax lislaam teg ay njumtukaay yoo xam ne danaan jullit ñi na ngeen jëfandikoo njumtukaay yi ci ni ngeen di dundeek ñi nga xam ne bokk leen ak ñoom ngëm-ngëm ak pas-pas. loolu mënta ñàkk, comme ni ko yeneen ngir yi di tëralee. ñu koy tuddee dundu ànd dund bi ci jàmm. looloo waral lislaam ci jéego yi muy jéego pour sottal dund bu tegee ci jàmm, mu tëral ay mbir yoo xam ne danaan yii moom mën ngeen ko bokk ak ñépp. loolu la ñuy tuddee alqadaaya al mustaraka, muy ay mbir yoo xam ne ñépp a ko bokk. léegoo léegi ñu tuddee ko al masalihul amma, ay njëriñ yoo xam ne ñépp ko soxla, ñépp ko bokk. comme niñ bokkee ñun sénégalais yi lii nuy tuddee suuf si, suufu Sénégal si ñoo ko bokk. ndox mi ci Sénégal ñoo ko bokk. mu ne su ko séddoo kenn mënta jël lii naan lii na ko chrétiens yi jël, lii na ko jullit ñi jël, déedéet. loolu mënta nekk ci menn réew. ñëppay bokk ndox mi, ñëppay bokk suuf si, ñëppay bokk li nga xam ne moo nekk ci biir ndox mi ak suuf si ci ay xeeti njëriñ. diina ju màggee ni lislaam xam nga ne kon du bàyyi witt bu toll noonu te réglé wu ko, déedéet. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan tëral ay pacte yuy lijjanti dundin wi. ñu commencé joxe ci pacte yooyu lu mel ni xilful fudul. xilful fudul, fudul jamu la ci fadlu ji firi ngëneel, waaye nag fadlu arab da koy tuddee. ñu ne benn pacte la woon boo xam ne fañ ko doon signé ay nit ñu tudd fadlu. fadlu mooy fàllu ci wolof. wolof mooy wax fàllu. fàllu ya dañ faa bëri woon. mu ngi mel ni rek ñu ne pactub fàllu ya. fàllu ya dañ faa bëri woon, teew fa. ñu tudd ci rek ku mel ni ki ñooñu nga xam ne teewoon nañ fa: alfadlu ibnu alxaaris, alfadlu ibnu wadaata,
al fadlu ibnu fudala ñii ñëpp fadlu ay fàllu lañ ba tax ñu tuddee doon tur fudul ci gàttal yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono bi ñuy tëral pacte bi ci biir Makka booba yàlla yónneegut ko bi maanaa booba waa Makka ay yéefar lañu yu doon jaamu lan ay xërëm booba ci biir Makka gi lu mat 3 téeméeri xërëm ña nga fa ak juróom-benn fukk mu teewee pacte ba ngir lan pacte bi dafa am benn waay bu bàyyi ko woon Yaman ab jaaykat ab commerçant bi mu ñëwee leble ñam lebaloon nag borom doole da caa bokkoon kuñ doon tuddee al-As ibnu Wa'il mu di ko tey ëllëg bi maanaa négliger ko ba mu jógee mu jaay ko doole xamal ko ne ko soo teeytaluwul mën nga sax ñàkk a jot sa bor bi waa ji nag mer ne xanaa Makka ay gor nekkatuñ fi nit ñu am dignité nekkatuñ fi ñuy xettali tooñkat nee nañ bi mu yuuxoo loolu ca kaw Makka maanaam ca kaw doji Makka ya waa Makka yëpp négligé ko booba nag ci la benn waay jóg bu ñuy tuddee Az-Zubayr ibnu Abdul Muttalib commencé di dox ci biir Makka giir yu mag yi naan leen lii kat gàcce la tooñ gu réy gii ci biir dëkk bi ñu ñëpp àndandoor seetaan ko gàcce gu réy la loolu nag ci la magi Quraysh yi yenn ci magi Quraysh yu xaw a takku sax jóg ne nag jot na ñu xeetali waa ji waaye jot na itam ñu tëral nag benn pacte boo xam ne moo nuy xamal nu nuy dundee ba lu mel nii dootu fi am ci gàttal ñoom ñëpp dañoo tëral benn pacte ñëw waat ndax xamoon nañ ko ñuy tuddee Allah moo tax ñu waat ci baatub Allah ne dootuñu seetaan mukk ci dëkk bi kuñ fiy tooñ lu dul ne ñun waa dëkk bi yëpp nekk nañ wenn say dal ca kaw kay tooñ ba jël àqi kañ doon tooñ delloo ko loolu moo nekkoon pacte bi kon fànq tooñ moo ko taxoon a jóg fànq tooñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ba am dawla li ñu tuddee état bis mu toog fàttaliku pacte boobu nga xam ne dañ ca doon xeex tooñaange mu ne tey day maa ngi ak état waaye maa ngi waat ne pacte booba ku ma joxoon gëléem yu xonq yi ci dund bi lépp pour ma ñàkkoon koo teewee ma teewee ko moo ma gënal ma ñàkk gëléem yi ci dund bi yëpp te xam ngeen ne gëléem am na prix mu ngi mel ni rek tey mu ne ñu joxoon ma ay milliards pour ma ñàkk bokk ca pacte ba ma ñàkk milliards yam moo ma gënal ñàkk bokk ca pacte ba ñu ne waaw pacte boobu ñu ko doon taxawal ñan la ñu ne ndax ay yéefar lañu waaye nag lañ doon défendre ak mbaax la mu nga loolu rek am solo alquranul karim dafa digle xeex lépp loo xam ne xeetu njeng la moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxam jooja ne suñ ma ci woowoon tey doonte ab yonentu la suñ ma ci woowoon tey doonte maa ngi jiite état danaa dem wuy ji ña koy wootee bokk ca kon fépp foo xam ne yow jullit bi yaa ngi fay dund gis ñuy tooñ ay doom aadama gis ñuy wisaare loo xam ne ak mbon la jógal nga wut ñu la jàppale pour xeex loola moo xam yor nga état wala yoruloo état bokk ca dafa bokk ci sa biir wareef ndax yow dafa bokk ci sa wareef jëlee fi mbon ak tooñaange ak njeng ak l'injustice loolu dafa bokk ci sa wareef waaye dafa bokk ci sa wareef boo fi jëlee yooyu nga tabax safaan ya muy lan safaanum njeng lan la njub nga tabax fi njub safaanum l'injustice lan la justice nga tabax fi justice bu baax boo xam ne bu normal lay doon du doon bu ñuy foyee du doon justice boo xam ne benn waaye koy yor ku ko neex mu këlli-këllee la kooku ñëpp a war a jóg pour xeex ko jëlee ko fi justice andi fi justice maanaam loolu dafa bokk ci wareefu ab jullit moo tax lii ñuy tuddee ànd sàmm jikko yi nekkul benn association islamique loolu na leer waaye ay jullit ñoo gën a bari ci biir pacte bi
léegoo léeg am na ñuy faral di juum ci ni ñuy waxee ne l'islam taxu ñoo jóg kay ñun jullit ñi ci biir pacte bi ñu seq ak ñu dul ay jullit doxal l'islam ay jéegoom rek te ñu tax a jóg ndax lépp luy xeetu mbaax l'islam da caa jiitu kon nekkul une association islamique na leer pacte la bu mel ni pacte bii ñu doon wax léegi ci Makka alhamdulilah nag pacte bi ay jullit ñoo ca gën a bëri encore waaye pacte bi du ne ko yow chrétien bi doo bokk déedéet même buñ demoon ba yor état ñoom ñoo bokk dund bi ñooy bokk di jëmbat mbaax ñoom ñooy bokk di xeex sofaanu mbaax kenn du wax itam ci nga xam ne jaamukatu xiram la ne ko doo ci bokk loolu moom saa yoo ko waxee dañ naan la li nga wax du diina ak koo mën a doon li nga wax dañ naan la du diina ndax diina ci kenn lañ koy jëlee mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te fetli na gannaaw bu ko yàlla yónnee ba mu sampu état ne lu mel noonu la su ma ko gisaatoon tey danaa ca dugg bokk ca ña nga xam ne ñooy xeex pour jëlee fi tooñaange lu ngi bu ngeen demee ci téere bi ñu tuddi al Buxaari da ngeen fa fekk wax boobu waaye itam ci alquran bu ngeen demee ca saar wa ñuy tuddee suratu tawba bi mu wàccee dañ yebal Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne ko doxal nga fekk ñoom Abu Bakr dem nañ ci ajja boo demee ba ca yow mu arafa na nga fa taxaw wane ne liñ signé woon ak yéefar yi ci ay xeeti pacte arrêté nañ ko arrêté nañ yëpp benn doxatut waaye gis nga daf ca teg ne illa alladina ahadtum min almushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yudahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim ba mu des nag ñoo xam ne signé ngeen ak ñoom pacte te salfaañe wuñ ko jàppale wuñ noonu ci seen kaw ñooñu pacte ya ngeen signé woon ak ñoom na ngeen ko respecté sàmm ko ba fam yem beneen ba sax ne fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum feeg ñu ngi nangoo jub ànd ak yéen istiqaam boobu ñu ngi ciy jubluwuñ ci siraatul mustaqim bii nga xam ne mooy l'islam ndax ñoom nekkuñ ci l'islam waaye fa mastaqaamu lakum feeg ñu ngi jubal la ngeen séqoon ak ñoom ci ay pacte yéen it fastaqimu lahum na ngeen ne nocc jub kocc ca na ngeen di dundeek ñoom loolu ndigle suñu borom subhanahu wa taala moo tax alquran yar ñu ci matal kóllëre ne wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum saa yu ngeen ko séqeeg aw nit na matal leen kóllëre wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha moo tax kuy sàmm kóllëre jullit moo la raw wa qad ja'altum allaha alaykum kafilan ndax bu ngeen tëralee kóllëre seen biir yenu neen wala seen digganteeg ñeneen yéen kay garant ba di leen xool ba tax du ngeen jeng kooka yàlla la te fu ngeen nekk yéen a ngi nekk ak moom kon mbokk yi loolu benn ñaari ay misaal la waaye ñu jël yeneen misaal gannaaw bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawale dawla ay giir yoo xam ne ña nga nekkoon foofa ca àll Madina ya wóori Madina ak Makka doon dund seenu kéefër ñoom itam kazalika l'islam danoon nañ séq ak ñoom pacte jàmm moo tax ci atum ñaareel ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam signé benn pacte ak genn giir buñ doon tuddee banu damra ki leen jiite woon mooy maxshiyu ibnu amr mu nga moo jiite woon pacte bi atum ñaareel ndax banu damrata dañoo ñëwoon séq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci diina ji pour jàmmoo ak moom déedéet ay yéefar la ñu woon waaye gis nga baatu mu waadaahum la kutubu siyer yëpp di jëfandikoo bokk na ci qabailu Juhayna bokk na ci banu Mudlij ay bëri na
yoo xam ne yëpp ay yéefar la ñu woon mu séqoon ak ñoom jàmm tëraloon ak ñoom ay pacte. Islam dafa ñëw pour jëmbat jàmm waaye itam bi ci gën a rëy ci pacte yi mooy bi ñuy tuddee as-saxiifa wala léegoo-léeg ñu koy tuddee al-misaaq mu nekkoon pacte bi nga xam ne moom la tëraloon digganteem ak yahud yi mu doon dundal ci biir Madina te pourtant ay yahud lañu te alquran daf ñuy jàngal ne ñi leen gën a bañ yéen jullit ñi mooy yahud ñi gën a tar ak nooneel ci yéen mooy yahud yi waaye teewul pacte bii dafa ñëw tëral nu ñuy dundeek ñoom ñu déglu pacte bi maanaam ci ay point yu gàtt rek mënu ñëw lim pacte bi lépp bokk na ci li nga xam ne pacte bi moom la tàmbalee woon mooy génne jullit ñi ci kuréel yi ñu amoon ne ñii di muhaajiruun ñii di lansaar ñoom ñëpp dañu constituer benn mbooloo benn umma waxaan ne yahud yii nag di banu awf ñoom it dañu constituer benn umma benn mbooloo baatub umma la jëfandikoo kon mu mel ni ñaari mbooloo ngi noonu ñii ay yahud lañu ñii ay jullit lañu mu ne waaye nag jullit ñii ak yahud yii dañu bokk ànd signé benn pacte boo xam ne ñoom ñëpp ko war a bokk respecté fii nag yonentu alayhi salaatu wassalaam moo nekkoon njiit la bu wuuteeg fële ca Màkka nga xam ne moom du ca njiit far waaye fii moom pacte bi moom moo nekk ca njiit ya mu teg ci ne lil yahudi diinuhum yahud yi dañu am seen diina dañ leen koy bàyyee waaye it jullit ñi ñoom itam dañu am seen diina dañ leen koy bàyyee te bii di ànd sàmm jikko yi jullit ñi ñu ngi ci biir waaye dañu am seen diina kenn du ko laal kenn du ko salfaañe lañ ca mën a aar dañ koy aar chrétiens yi dañ caa bokk dañu am seen diina dañ leen koy bàyyee kenn amul man-manu forcé leen dama ne buñ demoon ba àgg ci état sax am état islamique ñun amuñu kàttanul ne kenn dootu fi dund ko dul jullit loolu bokkul ci suñu mission na leer kon képp koo xam ne day wax naan mbooloo moo xam ne yahud yaa nga ca biir chrétien yaa nga ca biir athée yaa nga ca biir mbooloo moom mbooloom naafeq la kii bu dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa du ko tuddee naafeq ndax mbooloo ngi nii moo xam ne jullit ñaa ngi nii ci biir al ansar ñu ngi ci biir al muhajiruna ñu ngi ci biir al yahud ñu ngi ci biir kon li nu war mooy fañ dam di demee amaguñ état ñu xamal adduna yépp li ñu tax a jóg ak niñ bëgg a dundeek nit ñi fasuñ yéene jëmbat benn xeetu fitna ci adduna bi ñuy dem àggaguñ nag loolu lañ war a wane ne bu ñu demoon ba àgg au pouvoir ëllëg loola moom kenn waxagut ko ndax sartu réew mi moo ko dajji malheureusement majorité jullit ñi nangu ko te sartu réew moomu dañ ko tabax ci li ñuy tuddee laïcité maçonnique kon kay dund ak état bu maçonnique ak naa fekk la loolu ñu àgg ci ñu wax dañ wax loolu te pourtant ñu ngi dund ak état bu maçonnique depuis l'indépendance ba fii ñu toog boo xam ne ña ca nekk majoritaire ay jullit lañu te kuy wax it ku nekk nag danaan nañ respecté tëri état bi li état tëral dañ ko war respecté état kenn war ta xëccoog moom te ñooñu ñooy wëlbatiku di jëm ànd sàmm ci pays maadallah kon daal mbokk yi ci gàttal ànd sàmm jikko yi benn échantillon la boo xam ne mën na wane jullit ñi naka la ñuy war a dundee ak ñu dul ay jullit waaye nag boole ko détermination wu jullit ñi lekk ca biir seen ngëm-ngëm mooy amuñu benn référence bu ñu war a dellu bu dul bi leen fi rasulullahi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko chrétien bi amee moom itam muy référence am ne loola la gëm mooy bi ko fi yonent yàlla Isa bàyyi
kon nanu xàmmee mbir yi bu baax loolu lañ doon wax kon ci fànn googu tëjee ko nag ci ne am na benn bis buy ñëw muy le 28 ci weer bii ñu nekk ñu ngi ñaan ñépp ñu gën a ànd ak teey gën a ànd ak dal ndax adduna dafa toll foo xam ne ñii not doom aadama yi bëgg leen a toroxal jamono bu nekk danañ bëgg lu yëngal ay réew pour ñu mën caa def ay mbir waxoon naa ko fii ci Mali l'an 2012 bi fi français yi di romb di dem noonu naa leen dara or ba ca Mali ak jamaa baag mbell ya képp la ñuy jëli yaakaar naa fan yi yéen a ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu ne l'armée malienne confisqué na alal ju bëri joo xam ne ñu ngi ko dencoon ay sàmm ñoo dox ba àgg ca déclaré ko militaires yi ñëw sulli ko yaakaar naa yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi festel ba ñuy wax loola dañ caa wéetoon lool ndax jamono boobu lañ yëngal mbirum terrorisme terroriser nit ñi ñëpp ba kenn ñemewu la wax waaye yaakaar naa lañ doon wax lépp ci ne terroristes yi mooy ñoom ñii fi romb di dem naan dañuy xeexi terrorisme ñooy les véritables terroristes te leer na dafa bokk nag ci njumtukaayu ñi bëgg a yëngal àdduna pour doxal seeni agenda fexe ba créer benn mbir fitna am ca ñu mën caa profiter amplifier fitna ba pour mën a arrêter ay mbir yoo xam ne bëggoon nañ ko arrêter te amuñu occasion arrêter ko ay vote ñu ngi jublu si législatif gannaawam présidentielle day ñëw d'ici 2 ans wala sax mooy 2 ans te ñoom ñëpp xam nañ ne actuellement population bu déterminée ngi nii di wane na boppam fu ñuy jaar ba créer fitna ba vote yooyu ñu mën ko gàllankoor ku wóoluwul boppam ku ne loolu fi mu ne dana nekk ci boppam moo tax ma ne ñu ngi dénk ñëpp ak dal nanu gën a am sérénité te xam ne tuuma fii lañ ko fekk as gor yàgg nañ ko tuumaal fii lañ koy bàyyi ñun nag nañ tànn doon ñu ñuy tuumaal waaye buñ teg kenn tuuma surtout nag tuuma joo xam ne dem nañ ba àdduna yépp xam nañ ne lii ay waxi kese la yu tegewul fenn yooyee ku cay dem di ko défendre di défendre dëgg àndal ak dal bu la kenn mën a yëngal ba jaaree ci yow taal fitna bu leen soxlaw doj bu leen soxla leen nii ngeen ko wanee keroog ci journée le 20 nañ ko wanee waat noonu muy lan teew ànd ak dal yaakaar naa keroog gisuleen fa sax ay policiers mais heureusement lépp jaar na ci yoon discours yi ñu bëggoon a jàllale yépp jàll na mbooloo ma tasaaroo waat nañ dara xewu fa lu dul jàmm ñu ngi ñaan ñëpp loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon tëjee sunu xutba am na nag benn événement bu rëy boo xam ne ci semaine bi dafa tombeek beneen événement ci semaine bële passé ñu war ci wax daf concerne réew mi muy nit tabax boppam tabax yuuram tabax xelam moom nga war a njëkk a yittewoo ni tabaxal ko ay fowukaay te dégg nañ ne tabax bee ñu tabax alal jeke dem takku na lool ndax luñ naan téeméeri milliards bëri na bay am ñu sax ñu naan téeméeri milliards ak juróom fukk loolu bëri na suñu doom yi di jàngee ci ay abri provisoire téeméeri milliards ak juróom fukk tey lam mën a tabax ci ay salle de classe ëpp na 52 000 salles de classe yoo xam ne dañ fay dajale sunu njaboot di tabax seeni bopp di tabax seeni xel def leen fa ay boromi xam-xam yuy tabax seenum réew loolu war a jiitu alal ju tol noonu ñu di ko def ci tabaxi caaxaan yooyu tabaxi fowukaay ci waxtu boo xam ne suñu professeurs yi ak suñu enseignants yi ñu ngi grève ci alal ju ñu leen yoreel kenn fayul leen ko ci waxtu boo xam ne élèves yi ñu ngi grève dama ne réew moomu dafa mel ni afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim dox booy dox
tànk war a nekk ci suuf bopp jiite ko nekk ca kaw kon xel moo war a jiite tànk waaye buñ demee ba fa nuy dóoree ay bal force tànk rek ñu mën faa def milliards yu toll noonu fa ñuy tabaxee xel ma ne war na noo seetaat suñu bopp yal nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi